asalaamaaleykum yéen ñi baaxu si seen bi di informatique facile tey ñu indi leen benn cours nu ñuy créer compte PayPal. Comment créer compte PayPal. Compte PayPal nekk na compte bu am solo rawatina si ñuy def business en ligne, moo xam si wàllu jënd ak jaay wala ngay fay si en ligne. Da ngay ubbi compte PayPal. Bu nga ubbi compte PayPal, bu ñu demee Google dañuy dem PayPal moo compte. Léegi connectez-vous votre compte PayPal, foofu la ñuy dëkk. léegi dañuy ñëw fii ouvrir un compte. dañuy ñëw fii ouvrir un compte. xaar ma ñëw. léegi nga def sa choix compte particulier. ñun compte particulier la ñuy jël, ñu def contenu. léegi ñu changé date bi, ñu changé pays bi, fii ñu def ko Sénégal. kon pays la ñuy choix, ñun dañuy choix Sénégal. nga wàcc fii ba gis Sénégal nga choix ko. ñu fi dara téléphone ñu def suivant. léegi dina la envoyé benn code mooy sa téléphone. bu ko defee code boobu bu dikkee moom ngay dugal fii. dañuy xaar code boobu ñëw. ñëw na. seize 70 34 16 70 34 mooy code bi. léegi bu ko defee da ngay ñëw rek daal di remplir yi. léegi dañuy def suñu adresse email. jël benn adresse email fii. léegi dañuy entrer suñu adresse email. léegi ñu wàcc, ñu dugal suñu tur, deuxième prénom bi moom mën ngaa def tur premier prénom bi rek. nga def sa mot de passe. yaay seet mot de passe bi la neex nga def ko. nañ jël confirmer ko, nga confirmer mot de passe bi. ñu def suivant. nationalité Sénégal. pièce identité nga dugal ko. dugal ligne adresse bi. ñu dugal suñu pièce identité. danga ko bàyyi pièce identité, wala nga def sa numéro passeport bu amee passeport. ñun lañ def suñu pièce identité.
adresse ligne adresse nga def sa adresse mooy foo dëkk waaw sa deuxième adresse nga def ko région code postal nañ def code postal bi code postal moom ay seet numéro bu la neexee nga def sa code postal date de naissance 03 léegi restez connecté pour des paiements plus rapides mais nag âge bi nag yooyu nag décisé bu gën a tuuti 18 ans rek mën naa bañ a jàll léegi ñi sélectionné bi def ok mu jëm léegi dalay wax ne am nga compte léegi boo defee yooyu yëpp da ngay am compte léegi la moo la dese envoyer d'argent ak acheter d'argent def sa achat wala nga def sa achat dépôt wala envoyer acheter wala envoyer leen la indi loon di la wax nag mu ngeen abonné partage vidéo yi après rek boo leen si gisaatee beneen loo leen si xamul rek mu ngeen def ko si commentaire yi